commencé da nga rendre hommage Pape Alé lancer benn message c'est normal te loolu aussi je pense dans une démocratie majeure c'est une hérésie ñuy tëj journaliste pour rek ay opinion ak ay idéem mais ñëpp tey bu ñu di xeex pour ñu génne Pape Alé Niang c'est au nom de la liberté de presse mais liberté de presse boobu également dafa war a démarrer ci suñuy entreprise de presse. fan yële ñu gis nga poser benn acte boo xam ni dafay dem aux antipodes carrément de la liberté de presse. parce que sa rédaction yi fii ñoom dañoo opter pour une manière assez originale de traiter l'information mooy dañuy def journal commenté chaque jour ñuy commenter ay information di si critiquer souvent président di si critiquer souvent ay yeneen ay particuliers ay hommes politiques mais kenn si ñoom amul possibilité en direct nga intervenir nga seetal sa bopp yow ñu gis nga def ko sa benn journaliste Mansour Diop taxaw di poser ay questions légitimes si mbiru fisc beek et tout yow nga dugg par effraction si émission bi pratiquement nga chambouler le fil conducteur de l'émission wax si sa xalaat loolu est-ce que nekkul lu ñu tuddee instinct de propriété mooy li man maa ko moom rek lu ñu si wax lu ma arrangé damay dugg man tamit rétablir les faits ma joxe sama xalaat question boobu bëgg naa nga tontu ma si. D'accord. Sénégal aussi dafa bëri ay patrons de presse ay organes de presse et autant de patrons de presse pourquoi si patron de presse yi nekk Sénégal yëpp yow rek la si état war a mën a singali ba à chaque fois presque tous les 3 mois tous les 6 mois il faut nga alerter ñëpp ni dañu la singali fisc beeg et tout ça pourquoi yow rek yow la ñu mën a singali est-ce que nekkul yow aussi yaay jouer à fond la carte de la victimisation. Troisième question fan yële dafa amoon benn audio bu doon circuler ñu tuddee ko G16 ñu tuddee si ay tour ñu boole la si bañ la laajee nga tourner en dérision nga ni dañ ko def G17 mais est-ce que au lieu de tourner en dérision pour quelqu'un boo xam ne da nga aspirer nekk candidat nekk président jarul la waruloo woon jaral nga saisir les cours et tribunaux pour mën a seetal sa der. jërëjëf Pierre maa ngi lay gërëm ci question yi bi ci njëkk mooy fisc bi toujours ci affaire est-ce que aw ma position privilégiée je crois que position privilégiée moo tax ma organiser jotaay bu demee nii yàlla mooy dimbali doomu aadama et je crois que ci biir des médias bokk na ci lu gën a néew ci société yu ma suñu borom jagleel mais nag dafa fekk ne moom la nit ñi di dégg ma nekk it nit koo xam ne je ne triche pas Bougane bu weexee dalay wax weex na bu ñuulee mu wax la ñuul na est-ce que damay victimiser wu n'oublie pas que fa nga nekk di Walfadjri fa laa jaar Sidi Lamine di sama mentor jàngal ma lu bari ci liggéey bi donc yaakaaruma ne victimiser wu am na ci taxawaay bi incident boobu ngay wax en fait incident je ne crois même pas dañu nekk ci benn maison de presse ma am position boo xam ne yeneen patron de presse yi en fait yeneen propriétaire de groupe de presse yi amuñu ko mooy dama bokk ci ñi nga xam ne jàpp nañu tey ni réew mi mën nañu koo jubbanti kon bu nit toogee ci plateau n'oublie pas que Zik FM leader la c'est 5 millions de personnes ñoo koy déglu matin Sen TV leader la bu ñu fa toogee wax joo xam ne ci pénc mi la ñu ko waxee ci pénc ma nga koy tontu et la ma fa wax aussi yaakaar naa ne waxal ay nit te ñooñu amuñu possibilité tontu. mais parce que amuñu possibilité boobu man yàlla jox na ma possibilité bi loolu mooy àdduna man la yàlla jox possibilité boobu tey man la yàlla jox possibilité ma toog di wax ngay tontu ma toog nga may laaj may tontu. daal man maa ko moom daal lu ma neex rek man ma intervenir. mais mënuma gëm ne loolu la parce que tey RTS ñun ñëpp ñoo ko moom am na ñoo xam ne duñ fa dem tey Sénégal yëpp bir na leen ne maag Serigne Saliou Guèye mii bokkuñu fi ñu féete pourtant mu ngi nii toog mën maa poser question bu ko neex mu bir la ni ci biir kër gii ma nekk am na fi ñu bari ñoo xam ne ànduñoo ak man ma nangul leen ko di doxal ak ñoom mais c'est ça aussi la démocratie
loolu mooy man lu ma gëm. Et lui je le respecte beaucoup. Vous savez pourquoi? Parce qu'il a le courage de ses idées. Et du naafeq. Et mooy lu ma gëm man. ñaata nit ñoo nekk fii 560 nangam lañu mais ñaata nit ñoo fi nekk te ànduñu ak man. Et ñu may leen possibilité ñiy wax di commenter di wax lu leen neex mais am na loo xam ne nag boo ko waxee mu jëm ci man Bougane mu mel ni man damay victimiser wu déjà man musuma woo kenn ci ñoom ne leen wax leen ci nangam mën nañ ma seede yéen ñii ñëw palais dafay am briefing journaliste foo jógee boo ñëwee booy balaa ngay wax ak Macky Sall dañu lay briefer fii amul benn briefing kenn briefing wu fi kenn. liggéey bi dama ci bokk ànd ci ak yéen yàlla def ma doon ci njiit suñu borom mun naa def ëllëg su ma lekkee dañ maa yekkal donc lu may sóoraale la du position wala taxawaay bu may wan doomu aadama never mukk nit nag ku nekk ak sa tempérament mais comme li ma wax rek bu ñu la waxee naka su dul noonu wala jàpp nga ne li ñu la wax du lu waxu ci pénc mi ca pénc moomu nga koy lijjantee et alhamdulillah ñoom waa des médias yi fi nekk xam nañu ne ba ma duggee la ma wax mooy li am compte yu Sen TV tëj nañ ko attaque nangam ñuy fayu salaire te ñoom ci seen bopp kenn mësut laaj fu ñuy jaar ba fay leen man Bougane may góorgóorlu ba di fay ba fi may wax ak yow nii encore xam naa ne da nga ne damay victimiser wu waat ba fi may wax ak yow nii pourtant on a annoncé ne dañu ubbi compte yu Sen TV yu Zik FM est-ce que xam nga ba fi may wax ak yow nii benn compte tijjiwuñu ko pire dem nañu ci société yi nga xam ne yëpp des médias day liggéey ak ñoom ne leen bu ngeen amee lu ngeen war a fay des médias yónneen leen ñu ko ñun ñii nguuru Sénégal xanaa kon ñooñu dañoo bëgg a rey ñii fi nekk c'est quand même 560 pères de famille ay nit lañu ñoo xam ne fii la ñu yaakaar même bu fekkee ne Bougane àndul ak yow boo taxawee ci télé bi ne ñun waa kër gi xamuñu ci dara alors que demeewut noonu ba ma duggee la ma leeral nit ñi xam nañu ne effectivement la comptabilité la direction financière s'est déplacée et ils sont venus au niveau de des médias ils ont tenu une réunion bi coow li éclaté donc ka fekkewut bu ci poser question boo xam ne dafay jeter le discrédit sur la direction j'ai l'obligation de répondre et j'ai l'obligation d'éclaircir pour les Sénégalais victimisation man Bougane du ma victimiser wu xam nga lu tax wax naa ci leeral ma ne la tey bu ñu ñëwee di laaj Zik FM Sen TV wala Zik FM ma joxe benn exemple Zik FM ñu koy laaj 250 millions ci TVA mooy ne Zik FM def na 1 milliard nangam bu ñuy laaj Sen TV 961 millions ci TVA mooy ne yow ci télé nga nekk télé bi def na 5 milliards nangam ci chiffre d'affaires loolu yow mos koo ko gis ci télé xanaa kon yéen ñëpp fi mu nekk nii mën ngeen a concurrencer Cristiano Ronaldo ci àlla c'est juste pour dire que amul alors donc man du ma victimiser wu ñoom même inspecteurs yi dañu ñëw ci sama société yi def inspection am na ci benn société boo xam ne 1020 milliards 1000 junni milliards ak ñaar fukk jaar na fa ñu defal ma attestation d'absence de redressement maanaam gëstu nañu junni milliards ak ñaar fukk yi jaar ci sa loxo mais yoreeloo ci impôt fistine tamponné ko jox ma waaw ku yore 1000 milliards yoreelu la ci yow impôt 1 franc des médias wu 2 milliards mun na la cee yoreel 3 milliards nangam wax bu kan na soo nopp ya koy déglu mooy nite bi ci des wax nga ci coowal Adji Sarr j'en parle avec un pincement au cœur xam nga lu tax parce que dama fonk jigéen et dama gis ne dañu jël jigéen def ko objet bu ñuy xeexee ci boor bu mu nekk nag ñu tudduma ci
comme ni ñu tuddee fukki kilifa ak juróom yeneen mais xëy na bayre bukki biñ ma làmboo moo tax saa su ne ñu ma cay dut baaraam waaye comme ni ma ko waxee rek xëy na wax bi dafa laajub déggin li ma jàpp man du sax G16 G17 G19 parce que bu ñu ko continuer noonu mun naa dem G40 li am solo mooy ku ne am na sa conviction et taxawaay bi ma jàppoon démb moo fi ne ba tey li ma gëm mooy kenn warul utiliser justice pour nërmeel un adversaire politique li ma gëm mooy kenn warul teg complot pour nërmeel un adversaire politique li ma gëm mooy justice su Sénégal justice bu ma am yaakaar la te ma jàpp ne ak nu mu mën a mujjee ñi seq coow li ku ci nekk la mu wax mooy nañu dem ci yoon àtte et jàpp naa ni yoon rek moo mun a àtte kon li ma ci mettit lu rek mooy li ñu jël jigéen def ko objet di ko xeexe et jàpp naa ne jigéen dañ ko war a sutural dañ ko war a fonk mais kenn waru ko def objet di ko xeexee surtout ci circonstances yi mu nekk. yoo xamuloo Adji Sarr mosoo ko woo mosoo fa dem. xam nga sénégalais yi may déglu xam nañu. cheikh bi man mësuma gis Adji Sarr xawma ko mësuma wax ak moom je ne la connais ni de près ni de loin ñi koy wax nag mooy ñi ñëw pour yàq rek c'est aussi simple sëriñ boobu koy wax mais ke ñu ci njëkk tudd baayam la mais xam nga baayam ju ñu tudd intéressé wu ko Bougane la joxoñ parce que Bougane la bëgg yàq wala Bougane la ñu ko yàqloo am na yeneen yu fi jiitu avant ñu may dugal ci coow lii am na beneen buñ ma làmboon di njëkk nañ ne wuy waa ji il roule pour Macky Sall après loolu féete na boor léegi ñu ne wuy il faut ñu laax ko ci affaire coow affaire Adji Sarr gis nga il faut qu'on soit sérieux dans ce pays et puis c'est vrai je suis obligé d'y répondre mais je préfère encore une fois que sénégalais yi je suis certain que ñu ngi ñuy xaar ci lu mën a soppi seen dund ci jafe-jafe yi ñu nekk ci njëkk yu yokk yi ci jafe-jafe yi ñu nekk ci wàllu njàngu gone yi et loolu incha allah du ma daw benn question nag mais bon yooyu daal ñoo may gën a. D'accord alors.